fës bokk na ci lu jëm ci Cour des comptes ak rapport bi nag ñu ngi ci tudd maître Moussa Diop doon ci janook taskatu xibaar yi ginnaaw yore nag ba mu fi nekkee société boobee di Dakar Dem Dikk mu ne amul benn détournement bu ñu ko mën a daal di tuumal des na ko yaatal ci biir xibaar yi jamono yooyu nag ginnaaw ba mu santaane li nga xamante ni moom moo di rek mooy tukk suuf si moom njiitu réew mi demoon na ak tukki nemmeeku fa li nga xamante ni moo di ca Mbourkat laataa muy dalal ñaar fukki centrale ak organisation syndicale yi nag ci secteur d'activité yu bëri ñu daal di koy jébbal niki tey jii ca palais de la république seen cahier de doléance moom Bassirou Diomaye Faye li ni mel mi ngi amee ca salle des banquets des na ci daal di ànd ak ci biir xibaar yi ak Malamine Mané mu ñu ñeneen nag dem ak dikk ci autoroute à la Touba gi nag liggéeykat ya ñoo ngi artu ni dinañ ko tagga témbeel niki tey jii nag lañ ko daal di xamle ginnaaw bañ loon jébbal ñoom it seen doléance ca fa nga xamante ni moo di ca gouverneur ba foofee syndicat national liggéeykatu autoroute du Sénégal ñoom ñoo wax xamle li ni mel pàcc bu yaatu kon bu ñu daal di jagleel ba ca googee ci goxaat yi des na ci de ànd ak suñu ay correspondant ci biir xibaar yi ponk yaa ngi noonu buñ ci toppee dañ ci daal di toftal xibaaruk tàggat yaram ak li nga xamante ni moom moo di wàllum football ak lamb laata ñuy ubbi antenne bi ci wax sa xalaat gi tey tënkuñu leen ci benn ponk yaa ngi noonu kon su ngeen taaxirloo ñu dëkk ak yéen ci faram-fàcce gi. Sud FM. Abdoulaye Diop moo féetee ci waxukaay bi Alassane Wade moom moo nekk ci xarala gi ñu dooree kook lu jëm ci wàllum rapport Cour des comptes bi nag ak ñu daal di cay tudd ki nga xamante ni moom moo fi nekkoon directeur général bu Dakar Dem Dikk société Dem ak Dikk googee nag daal di ne rek rag deram ba mu daal di set mu ne kon ci ginnaaw ci taskatu xibaar yi la si doon janoon ki tey ci ngoon moom maître Moussa Diop di kaat rek ci mbiri rawatina ci jaayum suuf ak Dakar Dem Dikk googee jàpp ne rek lépp lu mu daal di def rek da cee amoon digaluk conseil d'administration bi ba tax na nag mënuñu wax rek am na benn koppar bu mu daal di rek détourné maître Moussa Diop ñu déglu ay kàddoom. C'est pas la première fois man ñu may tuumal di ma toog nii toog naa fi je pense c'était en 2020 si je me trompe pas c'était en décembre 2020 fekk ma pare sama li nga xam ni dénkoon nit ma ko mooy Dakar Dem Dikk nga dénkaane la woon dans des conditions yi ngeen xam parce que dama contre un troisième mandat ñu dindi ma fa pas pour autre chose bu fekkoon am na loo xam ne ñoom ma koy toppee ci affaire gestion de l'argent par le président Macky Sall bi nga xam ne moo fi nekkoon je pense que mënu ma woon échappé waaw mais yàlla def na ni seet nañu fu nekk accusé nañ ma ci leen lu nekk nag ay 200 emplois fictifs fii laa toog te bés bu ñu ko waxee aljuma boobu ko wax ki nga xam ne moo ma remplacé et j'ai même pas envie de citer son nom ba ma toogee fii yëf yi leer na nañ avec des preuves boobu ngeen ko gëj a dégg muy wax accusé nañ ma aussi d'avoir volé une voiture de fonction oto baa ngi fii sàcc nag buy doxantoog oto pendant 4 ans dafa doy waar ci biir dëkk rapport bi nga xam ne génn na des na nag nga xam ne ñëw 2021 ñëwagul 2022 ñëwagul 2023 ñëwagul parce que loolu le président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye laajte ni ñu ko génne ci rapport bi nga xam ne balaa ma koy ubbi ba ñu koy faram fàcce bu fekkee kenn si yéen si journaliste yi parce que dañu nekk ci période bi lan la nee nañ dañuy rëbb sàcc du loolu la ñuy wax ñi sàcc ñi détourné loolu la ñuy wax yéen taskati xibaar yi est-ce que gis ngeen une seule fois waa Cour des comptes ne Moussa Diop ci rapport bi y a eu détournement d'argent gis ngeen une fois ñu ne vol liñ ma dénkoon ba may dem dama ko delloo askan bi delloo ko ñi ma ko dénkoon mu leer nañ lii ñuy naan expertise ci foncier bi d'abord le foncier de Dem Dikk boobu gestion la c'est une question de gestion te lépp loo xam ne dama ko def à Dakar Dem Dikk dama ko demander autorisation ki nga xam ne mooy autorisé kii autorisé mooy le conseil d'administration bu fekkee am na loo xam ne fii def naa ko te autorisé conseil d'administration autorisé wu ko là je suis dans l'illégalité mais bu ñu la autorisé tu es blindé mënoon naa ne bon autorisé nit ma rek je vais sortir les autorisations ma jóg dem lancer benn appel ñi ñëw ma gérer ko dans mon bureau ce qui en est mais à aucun moment on dira que Moussa Diop a détourné. Il n'y a pas un franc de détourné waxuñu ko sax fii. leer na kon mi ngi noonu di maître Moussa Diop nekkoon fi directeur général bu Dakar Dem Dikk ñu tudd ko kon ci rapport yoo xamante ni nag Cour des comptes moo ko daal di fësal ci santaaneek njiitu réew mi ni mu ko santaane woon jëme ko rek ci fësal yooyu lépp rapport leneen lu mu daal di santaane bokk na ci ñu daal di dakkal lépp lu nga xamante ni joxeek suuf la wala rek jaayum terrain ci ay bërëb yoo xamante ni nag dafa bëri daal di coow ci mel ni kon site bu Mbourkat foofee ca diwaan bu Thiès moom nag amal na fa kii nemee ko waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo di directeur centraux yeeg régionaux yi ak départementaux yi jëmee ko rek ci anam ba ñuy joxee suuf see foofee mu daal di koy dakkal Babacar Ndaw
ba su 1er mai feetub liggéeykat yi président de la république xëy ñëw Thiès mburkat moom président Bassirou Diomaye Faye mel na ni loolu yitteel na ko lool ñaari fan ginnaaw bi mu santé directeur général des impôts et domaines bu dakkal site yi nga xam ne am na ay coow bokk na si mburkat ak aménagement Thiès ville nouvelle président de la république ànd ak gouverneur bu diwaanu Thiès ak maire bu ville bu Thiès lenn si safam xoolal na boppam ba gisal boppam donte digge woon na ko si fin wu campagne électorale bi fii si Thiès bi mu fi ñëw 22 mars rax si doolu dogal yi mu jëlaat bërki démb président Bassirou Diomaye Faye inspecteur des impôts et domaines gisal na boppam ñu bare tey jii si mburkat am nañ xel bu daal ne bu fi jógee dina jël li nga xam ne moom mooy saafara yi nga xam ne moo war ngir si bii ñoo xamante ne moom lañ duppee mburkat nga xam ne décret de classification président Macky Sall mi ngi ko jëloon ci atum 2022 484 hectares loo xam ne ëpp na sax ñi nga xam ne mooy ñaari junne ak juróomi téeméer yëpp askan yi ñu ci waroon joxaat seen ay terrain waaye lan moo sooxe projet boobu ba léegi ginnaaw président Macky Sall bi mu njëkkoon jël dogal bi sax 2017 bi muy ñëw inauguré KMS 3 boobaak léegi nag service technique yi ak autorités yi nga xam ne ñoo yoroon dossier ba léegi mënaguñu wax fan la fete li si gënoon jaaxal nit ñi sax si conseil des ministres territorialisé bi amoon février 2023 si Thiès si gouvernance bu Thiès président bi fi nekkoon defoon na remise symbolique ñaar fukki doomu aadama yu mu jox seen ay titre de propriété ba newoon coow mburkaat féete na ginnaaw waxoon nañ une semaine ñëpp waroon nañ jot seen ay këyit waaye ba léegi mel na ne pënd bi wureegul leneen liñ ciy dégg sax ñeneen ñu ay borom barke bi ñëw ak i mu ay hectares yu bare loolu nag tey jii le président de la république seet si woon yaakaar na ni bu fi jógee tey jii coow mburkaat ñu bare am nañ yaakaar ci fan yu néew war na am saafara Babacar Ndaw Thiès Sud FM. jërëjëf ginnaaw ba mu jógee Thiès moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daa utali palais de la république foofee nag mu doon fa dalal ci ngoon lépp kon ñaar fukki centrale ak organisation syndicale yi bàyyeekoo nag ci secteur d'activité yi ñoom ñooñu nag ni ñu koy daal di faral di amee chaque 1er mai dañ koy daal di rek jébbal li ñu tuddee cahier de doléance moom njiitu réew mi li ni mel nag ni ki tey jii lañ ko doon daal di def ci teewaayu ko Malamine Mané. centrale syndicale bi ne ak li ko yitteel ngir fexe ba condition liggéeykat yi daal di soppeeku bu baax moo di Guiro di secrétaire général bu CNTS nag ginnaaw bi mu joxee cahier de doléance am jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu ngi am yaakaar ni mun na ci indi ay coppite. mooy emploi bi liggéey bi prix cher yi xëy bi droit liggéeykat yi seen biir kër mais aussi li nga xam ne collectivité rurale mooy collectivité territoriale seen statut waaye aussi seen revendication yi ñaxtu boobu léegi décisionnaires yi seen problème waaye aussi ñi nga xam ne ñoo nekk EPS établissement de santé yi moment yi di ñëw dana premier ministre jox na ko instruction pour saafara problème yooyu jël na engagement bi te loolu dañ koy rafetlu. njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bu mu dalalee syndicalistes yooyu la sax xamal nañ ni mu ngi leen di bàyyi xel te it dina fexe ba indi ci ay coppite. De parcourir les revendications récurrentes dans le secteur public, en particulier la lancinante question de. daal dinañuy yër revendication yi mujj yëpp ci secteur public bi jaaree ko ci situation agent décisionnaire éducation li nga xamante ni yitteel nañu nekk ci secteur primaire ak doxalinuk jëm ci fonction publique locale bi gouvernement bi bu yàggul dara dina amal ay ndaje ak ñooñee ngir indi ci ay tontu yi gën. ngir fexe ba climat social bi ànd ak dal ndax loolee dina tax service public bi mën a xarañ lool ñi ngi dalal seen xel ni gouvernement bi nag yëg na bu baax seeni ay jafe-jafe. Je voudrais vous assurer que le gouvernement est sensible à l'appel des organisations syndicales pour l'amélioration des conditions de vie. njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bu ñu ko jébbalee cahier de doléance yi xamal na syndicalistes yi ñi nga xam ne ñoom ñoo teewal liggéeykat yi ni mu ngi am yëg-yëg ci seeni préoccupation tey dina fexe ba indi ci ay coppite daa nekk centrale yi bëri ñoom ñëpp daal di jébbal seen cahier de doléance njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fas yéene instruire gouvernement am ñu gën a taxawal liggéeykat yi jaarale ko ci wëyal li nga xamante ni ñoom muy concertation yi su ko defee dal mën a am ci climat social bi. mi ngoog ñi nga xamante ni ñoo daal di ci ñooy waa syndicat national liggéeykatu autoroute du Sénégal ñoom nag ñu ne bu ñu moywul dinañu daal di ña ngay artu kon di yëglu ngir rek ñu tàggatémbeel dem ak dikk gi ci autoroute Ila Touba gi nag tey jii lañ ko xamle benn fan ci weeru mai ca gouvernance bu Thiès ñoom nag la ñuy ñaawlu moo di rek condition yu bon yi nga xamante ni société yi yor wàllum autoroute ba foofee ñu ngi leen koy teg ndax seen ak yelleef ñu ne sàmmantewuñ ko benn yoon Mortala Ndaw moom mooy
yore seen kàddu ñu déglu ko ak Babacar Ndaw. cahier de doléance bi indi woon daaw lañ indiwaat ren am luñ ci dollar maanaam bougé wul tey boo leen bëggee comprendre li nga xamante ni te waxoon nañ ko dinañ ko waxaat suñu ay problème ñu ngi liggéey ci ak benn entité boo xamante ni autoroute Ila Touba ak 5 sociétés intérimaires 5 bonnes années ñuy liggéey mënuñu fayee suñu ay heures supplémentaires ñu ngi def 8 heures d'heures supplémentaires la semaine 32 heures le mois mënuñu ko fay ñu ngi ci 3 ans de IFCL non payé c'est-à-dire mënuñu fay suñu ay indemnité de fin de contrat transport bi ñuy indi bus yi baaxul cabine yi chaise yi baaxul amuñ ay EPI c'est-à-dire équipement de protection individuelle amuñu ko tey boo feebaree pour nga faju sa carte IPM baaxul suñu ay retour contrat daaw ci heure bi ñu ngi ko doon wax ba nii ñu ngi toog di ko xaar mënuñ ñëw léegi nag dañoo commencé sonn ci wax ñun jaar na fi ñu war a jaar yëpp à partir de tey 1er mai bii luñ teg dinañ ko tegg ba heure boo xamante ni tey dinañ bloqué dem bëgg dikk bi dañ koy wax boobu defuñu ko ne ñu ñëpp dégg liggéeykat bu si nekk am nga sañ-sañu banque sa loxo ne doo liggéey ginnaaw bi nga defee sa ay revendication yëpp teg ay protocole d'accord yoo xamante ni tey ay employeur mënuñu ko respecté li nga xamante ni moom lañ bëgg a comprendre loolu ñëpp fii ñi fi taxaw mooy bëggatuñu société intérimaire ci autoroute Ila Touba te loolu noonu maanaam balaa ñu egg tabaski léegi dañuy joxe délai fii ak tabaski balaa ñu faa egg nañ ñu xajal mënuñu ko ñun dinañ jël suñu bopp responsabilité du góobee gar ko parce que ñu ngi commencé sonn ci wax ci côté ay 500 ak poussière waaw ñu ngi ci côté boobu noonu 500 personnes yoo xamante ni tey dàq nañ ñii tey ñi ñu dàq ñu baal ma fa laa waroon commencé sax da jaala ñi mu taxaw fi ni kenn si ñun génn na àdduna barki démb muy ñeenteel wala juróomi nit boo xamante ni gaañu na ci autoroute bi ñuy teg ci ay deru góor yoo xamante ni bi ñuy liggéey daan seen ñax na nga mën a liggéey ay millions ñu ne da ngaa sàcc 1000 francs wala 2000 francs dàqal si yàqal sa liggéey après nga gaañu ñu indi ay enveloppe loo koy doyee ku leen engagé société intérimaire bu tudd Tara moom lañ bëggatul sax moom en premier MSA deuxième Icon troisième Essentiel quatrième ñu dem ba ci CCA bi nga xamante ni moo ñu boole ñun ñëpp yilif te lii yëpp su amee nag jamuñu baaraam kenn jiñu ko kenn ku dul Ageroute moo nekk ci ginnaaw chaque jour ñu wax gis nga dañoo commencé sonn si ñoom dem nañ ba boo wax ci waxu planning boo xam ne dañu waxoon pour ñu changer ko ñu dem ba tey suba ngeen a commencé ñu changer seen planning à 22 heures ñu ne ñu non mënatuñ ko changer yow mënuloo changer planning mënuloo fay heure supplémentaire lan lañ bëgg à la fin. nag buñ liggéeyee te ba toll ci 40 heures li nga xamante ni moom la loi wax moom la code du travail wax dootuñu ko romb. ñeneen ñi nga xamante ni nag ñoo di ñaxtu wala ñi nga xamante ni ñoo di liggéeykat yi kon di amal syndicat yi fële ca Mbour daal di amal kon ñoom it seen défilé ak dépôt de cahier de doléance si jiitalug CNTS bu section Mbour artisan yi foofu ouvrier yi maçon menuisier ak plombier yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy létt ak firi di coiffeuse yi ñoom ñooy ñëpp nag daal di nañuy rek tëxe ñoom it seen i ay njàmbat ci cahier de doléance boobee ñu daal di koy jébbal autorité yi dañu daal di bëgg rek mooy ñu càmbar bu baax projet bi nga xamante ni jaglewoon nañ ko utuk xëy ndaw yi foofee te sax lu jëm ci wàllum commande publique yi tamit sàkku nañ ñu daal leen ciy bàyyi xel bu baax monsieur ay artisan yu bëree bëri ay maçon menuisier plombier ak yeneen corps de métier yu nga xamante ne ñoom ñii de ñoo àndandoo tey lëkkaloo la ñuy laaj moo ñu taxawal ab chambre de métier fii ci département bu Mbour. maa ngi tudd Ndaraw Thioune président fédération des artisans de Mbour ànd ak corps de métier yi nga xamante ni yëpp ñoo nekk ci secteur de l' artisanat au niveau du département de Mbour secteur bi jaxasoo na jaxasoo boo nga xamante ni yaakaar naa ne képp kuy artisan xam nga ko jafe-jafe yi moom bëri na bi ci njëkk moom mooy état ci boppam dafa am lu mu taxawal muy chambre des métiers mais chambre des métiers bi am nañ jafe-jafe bu mag a mag suñu diggante ak moom bokk na ci carte professionnelle yi pour nga am ko rek problème la parce que tey jii pour nga am carte professionnelle dina beneen bi ci des moom mooy dañ koy def pour ñi nga xamante dañu ànd ak ñoom leneen li ci des moom mooy ñun ñëpp ay chef d'entreprise lañ waaye nag pour nga formaliser wu yaakaar naa ne loolu itam ñoom ñooñu ci war a mën a accompagner ak acte 3 bi décentralisation bi yaakaar naa ne may nañu pour que ñu amal suñu bopp fii un chambre au niveau du département de Mbour. wàllu commande publique bi ak projet bi nga xamante ne moom lañ tuddee projet PEJA dañoo bëgg ñu daal di koy auditer bokk na ci seen i ay doléances. parce que nag fi mu toll nii corps de métier boo gis fii ci département bi organisé wu na ba nga xamante ni suñ ko poussé tuuti rek mu dem ci kanam moo xam muy mécanicien yi moo xam muy menuisier bois yi moo xam muy menuisier métallique moo xam carreleur yi maçon yi corps de métier boo laal daal fekk nañ ñoom organisé wu nañu li ñuy xaar rek moom moo ñu accompagner leen pour ñu mën dem ci kanam ku ko formalisé wul déjà mën loo am marché public tey tamit bu fekkente ne formalisé wu jafe nañu problème mu projet PEJA bi loolu tamit bëgg naa ñu wax ci bu baax a baax parce que c'est un projet boo nga xamante ne suñu waxantee dëgg 30 milliards fu ñu ko war a def mu am impact mais jooy nañu guddi jooy nañu bëccëg ñi ñu war a waxal waxaluñ ñu parce que nag bu fekkente ne
chambre yi dañ fay nekk pour artisans yi bien-être artisans yi jafe-jafe bu moom noonu am mosuñoo dégg ñu wax ci kooku c'est un problème surfacturation yi nga xamante moom lañ def nag ci sax naka lañ koy waxee ci équipement yi c'est énorme mbir mi noonu la demee dañoo bëgg ñu auditer ñu projet boobu. liggéeykat yi lee comme ni ñu ko tàmmee def nañ ab marche ci feetu 1er mai bi laataa ñuy dem di jébbal seen cahier de doléance préfet bu Mbour ci njiital ki nga xamante ne mooy secrétaire général CNTS bu département bu Mbour di Mamadou Diouf. ñun corps de métier bu fi nekk xam nañ ne am nga ay jafe-jafe listé nañ ci ay jafe-jafe waaye am na lu bari listé loo xam ne wax nañ ko à monsieur le préfet pour que mu seet li nga xam ne mën nañ ko résoudre fii ñu essayer de trouver solution yi nga xam ne comme ni mu ko waxee mënoon nekk sur le plan local mu envoyé ko au niveau supérieur engouement bi am ci fête bi je crois que ñun en tant que responsable syndicaux dañ cee bëgg. Moustapha Sall Mbour Sud FM. yeneen nag liggéeykat ñi nekkee ca centre professionnel horticole bu Cambérène ñoo nag di syndicat national liggéeykat technicien ak agriculture bu Sénégal ñoom nag dañoo mer de futu ginnaaw ba ñu ne rek donte ni sax ñaxtu nañu waaye kenn faalewu leen ba tax na nag ñu xàppateet lu jëm ci grève ngir rek ñetti fan ko grève lañ ciy teewlu Mor Diouf secrétaire bi ak Ndeye Mariam Ndiaye. ginnaaw bi ñu defee réunion pour xayma ñaari fanu grève yi ñu amaloon ci centre de formation professionnelle et horticole bi nekk ci Cambérène gis nañ ni am nañ ci satisfaction ndaxte téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñett mën nañ wax ni suivre nañ grève boobu loolu tax nag ñun en tant que syndicat ñu ngi ci am mbégte tey félicité bu baax a baax travailleurs yi nekk ci centre boobu yépp waaye nag li ñu jaaxal mooy ginnaaw bi nga xamante ni lépp luy ay élément jébbal nañ ko autorités yi muy ministre ak secrétaire général xamal leen li xew ci centre bi yépp bind ko ci ay këyit jox leen ko dañoo seetlu ni booba léegi ko yooyu ñu ci yàppi loolu nag mu nekk loo xamante ni ñu ngi koy naqarlu en tant que syndicat gis tamit ni ki nga xamante ni moo waral coow li loolu terewu koo dem tukki fee ca Corée looloo tax bi nu xaymaa ñu gis ni dañoo war a wéyal grève bi looloo tax ñu jël décision décréter waat ñetti fanu grève yoo xamante ni duñ faste xànc ak morom maanaam dañuy dakkal bépp liggéey ci bépp centre de formation agricole yi nekk ci kilifteefu ministère de l'agriculture yépp jël nañ décision dakkal ko waaye jël nañ décision aussi duñu bokk ci bépp examen boo xamante ni moo xam ndongo yi war a dugg ci centre yooyu wala ndongo yi war a def examen pour génn jël nañ décision ni duñ bokk ci examen yooyu jël nañ beneen décision muy lan muy ni dinañ def benn conférence de presse pour jàkkaarloog askan wi wax leen alal ji nga xamante ni moom la ñuy wax les ressources générées te muy bàyyeekoo fële ci centre bi naka lañ ko gérer ci ñaari at yu mujj yi ndaxte bu ñu xoolee ba ca biir coow li alal jooju di fa dugg moom moo waral coow li kon danañ ko leeral ba sénégalais yépp xam li xew foofu. lu jëm ci ponctualité rek di ñëw ca waxtu wa ak lu jëm ci toppatoo way tawati ak jafe-jafey agent de santé communautaire yi loolu yëpp nag nekk na loo xamante ni yitteel na syndicat santé rawatina syndicat autonome de la santé nag daal di waxtaan ci yooyu lépp mbir nag ci ab ndaje bi ñu doon daal di amal Saliou Faye Daaf président d'honneur bi ñu déglu ko ak Mame Diarra de Silva. dañu nekk ci réew moo xam ne tey waruñu woon toog sax ba ñuy wax ñëw leen heure di wàcc heure ñu ne kat léegi da ko dugg si ci kër gi. am na carte bu ñu lay jox da ngay pointé pour ñu xam ñaata heure ngay liggéey parce que liggéeykat bi war na liggéey 8 heures par jour mais xam nga hôpital loroowul ak beneen structure parce que hôpital du tëj moo tax sax ñu ne la bu dee da nga war a ñëw 8 heures ci suba wàcc 8 heures ci ngoon bala ngay summi sa blouse ñi lay remplacer ñëpp war nañu ñëw parce que ñooñu ñooy def 20 heures 8 heures du matin donc loolu moo tax nga xam ne hôpital bokkul ak beneen affaire parce que ñun ci ay nit la ñuy liggéey kuy liggéey ci nit da yow sax da nga war a fexe bay ñëw avant l'heure di wàcc après l'heure parce que loolu sax mooy yëf yi maintenant loolu nag aussi dafa ànd ci prise en charge bi nga xam ne moom la ñuy wax pour nan la ñuy jëlee malade bi en charge malade bi nag boo ko bëggee jëlee en charge laa nag directeur hôpital bi médecin chef centre de santé bi infirmier chef de poste bi ñoom ñooñu ñëpp ku ci nekk jumtuwaay yi nga war a am pour que malade bi bu yegsee du ñu fa nekk di naasal leen dafa war a nekk sur place li ñuy wax le consommable boobu nag bu nekkee ba pare utilisation boobu nag bu nekkee ba pare nan la ñuy rendre compte que ni garab yi lii moo fi dugg def nañ ko ci nangami malade lii ci des ci nangami malade lii la ñu war a amaat pour mën a jëlaat nangami malade c'est très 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 important ça donc loolu nag li koy indi mooy gis-gis yoo xam ne ñiy jiite kër yooyu ñoo war a
am vision boo xamante ni bi dinañu fexe ba kër bu ci nekk la nga war a am di nga ko am mais aussi liggéeykat bu nekk lañ la war a jox pour nga mën a taxaw malade bi ba malade bi mën a jóg doxi soxlaam di nga ko am mais dafa am benn problème bu ñu am ci système de santé bi muy ñi ñuy wax agent de santé communautaire soo gisee ñu choisir thème boobu c'est que ñooñu Sénégal dafa am négligence bu mag bu mu def ci personnel boobu ba léegi am na fanweeri at ak juróom wala ñeent fukki at yaa ngi bëgg a mat ñooñu dañu ñëwoon pour représenter population bi ci biir système de santé population bi nag di leen toppatool ñoom seen i léegi nag ñooñu dañu dem ba dañu dugg ci salle bi nga xam ne mooy salle de soins bi ba yàgg ñuy xool li nga xam ne moom la sage-femme bi di def ak infirmier bi ba ñu génn foofu sax dem ci centre de santé dugg ba bokk ci centre de santé bi ba léegi sax dugg ci hôpital kon te ñooñu tey am na tey lu ñuy def dañuy raw moo tax ngeen di dégg na trop boo ñëwee ci tension dañ la koy jëlal soo ñëwee ñu war la piquer dañ lay piquer dem na ba tey jii ñi nga xam ne ay fonctionnaire lañ nga xam ne dañu war a monter garde suñu monter garde ànd ko ASC sax dem na ba ASC bi léeg-léeg sax mooy njëkk fonctionnaire bi ba pare sax am na nu muy demee su malade ñëwee bu ko waa daw si xoolee daf ko naan demal nga lijjanti ko waaw mais loolu Sénégal dafa war a taxaw ñu waxtaan ci kaaw ñooñu ñu bari dem nañu retraité amul ñaari yóbbu si Ngor Rufisque coalition Sud-Étienne ak CNTS dajale syndicat yi yëngu ci wàllum énergie ñoom ñooy woo rek autorité yi yees yi ñu daal di xoolaat bu baax seen liggéey boppee ak filiation yi ñu ngi koy daal di defaree bokk nag rek ci gën a daal di mën a doy mën a may doole secteur énergie boobee ay njàkkare yi tamit ñoom liggéeykat yi daal nañ koy teg ci table bi ndax bëgg nañu coppite yi ci indi rek ñi dikk leen ñi daal ci gis seen bopp Alassane Ba moom mooy secrétaire général syndicat unique ak démocratique bu liggéeykatu énergie ci Sud-Étienne ñu déglu ko dañuy feete tey première mai bi si coalition Sud-Étienne synthèse waxtaan travailleurs yi si mooy secteur énergétique si loolu jot nañu am benn gis-gis mooy tey fu ñu toll dañuy gis gouvernement bu bees moo ñëw ñu am président bu bees sa ñoom bu ñu toogee rek lu njëkk a def nee nañu ñoom rupture lañ indi dañuy changer lu bëri dañ koy teg na le ñëw jubbante waat donc si loolu ñun dañ si am xel bu rafet ñu profiter si loolu pour ñun réforme bu ñu doon def nga xam def nañ si ay jéego yu mag a mag tey war nañ mën a taxaw xool mooy gëstu joxe tamit suñu xalaat si tey lu ñu fi jot a def est-ce que lu ñu bëggoon si courant am nañ ko tey ñëpp gis nañu mooy courant dafa cher donc est-ce que laajul ñu xoolaat jéem a taseeg ñëpp pour ñu nekk si biir secteur bi xool nan la ñuy defaraate ak indi beneen réforme nga xam bii suñ ko defee dina doon lu gën pour sénégalais gën pour mooy secteur informel gën pour secteur vraiment ñu nekk mooy industriel mais tey lu ñu mën a wax yëpp mooy loolu yëpp lu ñu si séenu woon gisuñu ko courant nag day lenn ñëpp dañ ko soxla c'est loolu état bi laaj na mu yoreel ko boppam léegi état bi nag yan stratégie lay def ba moomal ko boppam loolu yëpp tey bokkoon na lu taxoon tey ñu toog fi pour xalaat si loolu filialisation lu ñu gis mooy réforme la bu ñu defoon mooy dañu nee woon dañuy restructurer waat Senelec mooy ñu jéem ñu defaraat réorganiser benn ñaar beneen jéego bu ñuy def mooy dañuy libéraliser indi ñeneen dugal leen si biir secteur bi mooy ay privé tey képp ku gis Senelec nu muy doxee gis nañu privé yi ñëw nañu mais nu leen joxe doole waroon na fexe ñu yemale ko ak ñu nekk fii mooy nationaux yi ñu tamit joxe tamit mooy ñu tolloo doole ak mooy acteur Senelec mooy ñun Senelec mais tey gis nañu compétition boobu tegul si yoon ñii ñëw nañu jox leen tey lu bari si moment boobu Senelec si boppam moyen day gën a wàcc sa loolu nag suñu bëggeen concurrence bu baax laaj na ñu fexe ñëpp ñu yemale leen tamit ñu gën a am lu gën a bari si Senelec ñu dénk ko mooy état bi moom ko parce que loolu souveraineté énergétique lay wax mooy soo ko moomul ëllëg mooy ñu ko yor mën nañ la def ay moyens de pression sa yaakaar naa courant tey ku ko coupé population ñoom ñoo njëkk a jóg solution yu baax laata ñuy woyal xibaar gi tiis gi ñu daal di dal ci askanug làmb ak ñu ne kenn kàddu na promoteur bi di Gaston Mbengue ñu kon rek des na ko daal di yaatal suñu jotaay xibaar yi ñu daal di dëdmal ñuy kan ñaan yàlla daal di koy jégal ñu woyal xibaar yi wax kon ci fête 1er mai boobee ñu daal di koy màggali tamit ca diwaan bu Diourbel foofee nag wàllum fonction publique locale ak wàllum Sonacos nekk na li nga xamante ni yitteel na bu baax a baax centrale syndicale yi Adama Ndiaye. intersyndical bu central syndical yu Njaareem joxe nañu cahier de doléance gouverneur bu diwaanu Njaareem Moussa Diallo di wax ñetti poñ yi nga xamante ne ñoo gën a fës ci seen cahier de doléance 2023. ñi liggéey ci conseil départemental ñi liggéey ci mairie ak ñi nga xam ne mairie moo leen jël yóbbu leen ci ay services yu dafa liggéey ñooñu ñu tudde leen ci ñu nekk ci biir fonction publique locale
am nañ ay jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne du dara lu dul def leen ndaxte état bi nee na bind na ay kayitam ba pare jëmmal na ko signé na ko nee na lan moo ci des pour ñu jëfe ko waaye jëfe boobu moo sooxe ba léegi ñaareel ba affaire Sonacos ñëpp ci daan gis seen bopp ci biir njaarim gii ba ci jaaykatu caaf bon nag nekk na loo xam ne ñëpp ko soxla ñëpp bëgg Sonacos dellu ca fa mu nekkoon ñetteel ba foofu la ñuy jeexale muy mbirum santé paj mi nekk na loo xam ni am na lu ci xaw a sooxe loo xam ni ñoom seen revendication mi ngi fii. gouverneur bu diwaanu Njaareem nee na daal téeméer boo jël juróom-benn fukk doon na lu nga xamante ni jot nañ ko saafara ci cahier 2022. xam ne moom la ñu war a saafara ci biir région de Diourbel juróom fukk la woon ak ñaar ci ay mëbët di fukk yeeg juróom-ñett saafara nañ ko fukk yeeg juróom-ñaar. mi ngi ci yoon maanaam mun na nekk loo xam ne processus la ñu démarré ko loolu moo tax ñu naan ñu soon mais jeexagul am nag fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne moom saafaruñ ko loolu mooy lam soo boolee lépp tey ji mun nañ jàpp ne téeméer boo jël juróom benn fukki soit saafara nañ ko wala door nañ ko. Diourbel Sud FM Adama Ndiaye. Tivaouane tamit organisation démocratique enseignant yi daal di nañuy rek ñoom it teg ci table bi lu jëm ci question jàngalekat décisionnaire yi nga xamante ne ba léegi ñu ngi daal di xaar rek seen ay koppar si ab conférence publique lañ doon amal seen la ñu màggale kon ñoom seen bëccëg gi ñu leen daal di jagleel ngi sàkku ci nguur gi rek mu daal leen boole ci dialogue social bi Babacar Sow. ñaxtu yi nga xamee ni bàyyikoo na ci jàngalekat yi feetu 1er mai de bés bi ñu jagleel liggéeykatu réewum Sénégal lu toll ci ñeent fukki junni jàngalekat yoo xam ni ay décisionnaire lañu ba léegi ñi ngi xaarandi ñuy fay leen lu ñu leen yoral ci wàllum salaire ODES kuréel gi ëmb leen ci jàngalekat yi nekk ci réewum Sénégal yiy yàbbi ci li ni mel ci conférence publique buñ doon amale ca diwaanu Pire loolee tax na sax ba ñoom ñooñee ñuy fàttali nguuru Sénégal bi nga xamee ni mi ngi soog a ñëw mu def ci kémt lay kàttanam donte sax may lañ leen diir boobook léegi ñu def li ci war. Serigne Fall secrétaire chargé de revendication au niveau départemental. doléance yi mooy xaar également toujours gouvernement yi nga xam ni moo ñëw bees ni ay points yu am solo yu mel ni kaw décisionnaire yi par exemple nga xam ni ay xeetu jàngalekat lañ yoo xam ni dañu nekk ci système bi di def liggéey bi nga xam moom la jàngalekat yëpp di def mais mu am benn kumba am ndey kumba amul ndey bu ci am ci wàllu liñ leen di jox ak ci wàllu buñ demee ba war a retraité jafe-jafe yi ñu jànkonteel mu nekk jafe-jafe yoo xam ni jafe-jafe yu taratar la. doon waxtaan woo xam ni wii jàngalekat yi nekk ci ODES di ñaaxaat nguuru Sénégal ci wàllum njàng mi waxtaan yi mu ci lal na ci boole ñëpp ba lépp loo xam ne lii itteel na ña cay yëngatu nekk loo xam ne lii dana féete ginnaaw suñu bëggee njàng mi jëm kanam Serigne Fall moo yore wàllu revendication bu ODES ci département bu Tivaouane. dañ ciy war a def ay saafara souvent dañuy évoquer li ñu tuddee ay texte xam nga texte doomu aadama moo ko defar nit ñi ñoo defar texte yi boo demee ba seetlu que ni texte yi dañ ko defar mais nekkul ci lu lay jariñ da nga war a taxaw xeex pour que ces textes là ñu changé ko donc il suffit tout juste ñu def benn signature rek am benn décret bu ñu annulé wala am benn décret bu ñu indi pour dàqale rek pour que le cas de décision soit réglé donc ñun ñu ngi xaar le président de la République nouvellement élu mu vraiment def ci saafara ci loolu. Tivaouane Babacar Sow dañ ca jokkoo kenn fii ci diwaanu Pire pour Sud FM. Sédhiou liggéeykatu ñi jëm ci wàllum corporation socio-professionnelle bi ñoom it daal di nañuy rek déposé kon ay doléances yu bëri nag jëme ko ngir gën ñu mën a ñoŋal seenub liggéey bokk na ci gën leen a daal di xoolaat bu baax lu ñuy tuddee fonction publique locale waaye tamit décret d'évolution bi jëmee ci PS1 ak bu Sédhiou waaye tamit dundu gu cher gi yooyu yëpp daal nañ koy daal di waxtaanee ñu daal di déposé kon seen cahier de doléance ci gouvernance bu Sédhiou